mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu talaata bi weesu donc bañ toogee nii commissaire police unité 15 bu Parcelles Assainies daf ñu xamal ni am na benn nit bu ñu fekk ci benn oto mu génn àdduna et vraisemblablement donc dañu ko rey ci loolu noonu lañu xamalee mbir mi kon nu ñu ko yoon tënkee mu xamalee procureur moom wax ñu dem foofu noonu pour def opération constatation ñun tamit ci suñuy activité ci lañu woo police technique et scientifique mu dimbale ñu ci loolu noonu ndaxte il faut ñu xamal ni opération de constatation ay éléments techniques ak ay éléments scientifiques moo leen permettre nga étayer benn infraction donc ci ñoom lañ ñëwee def jël seeni matukaay waaye yëpp analyser donc scène d'infraction ba prélevé bañ demee ci lañ gis ni am na nit bu ñu fekk ci biir benn oto marque Toyota ci banquette arrière bi ñu dugal ko ci ay sac donc noonu ci lañ ko génnee analyser ko gis ni nit ki donc dañu ko bayone maanaam gémminam bi dañ ko takk jël ay coton saañ ko ci bakkan beeg yooyu noonu ñu ngi seetlu également ni kanamam bi dafa xawoon a neewi torop loolu mu xawoon ñu jaaxal tuuti ci loolu noonu ci lañ demandé ak kii nga xamante ni mooy légiste moom muy def autopsie mu xamal ñu également lan moo tax nit ki kanamam bi neewi nii ak paupière bi maanaam li ko waral ni rougeur yeeg yooyu noonu donc ci opération yooyu noonu bañ koy def nag ci lañ ñu xamal ni commissariat Golf nit kii nga xamante ni moo génn àdduna moom defoon nañ fa benn déclaration maanaam famille am ñëwoon nañ fa wax ni kii kat gisatuñ ko ñoom noonu ci seen matuwaay également loolu lu jar a rafetlu la ñoom ñu def ay diligence rapidement pour interpeller benn suspect maanaam kii nga xamante ni moom moo ko mujjee gis ñoom bañ ko jàppee indi ko foofu noonu bañ ko waxee procureur nag lañ wax sûreté urbaine ne sûreté urbaine nañ jël enquête bi comme ñoom gën nañ am compétence yu gën a rëy ñu jël enquête bi ci lañ jëlee nit kooku noonu indi ko foofu noonu di ko enquête ci biir enquête bi nag am na ay éléments techniques ak ay éléments scientifiques à charge yi nga xamante ni retenir ko contre moom ci loolu noonu sax moo tax ñu def benn perquisition rapidement ci këram bañ defee perquisition këram ci lañ fa fekk ay deret yu nekkoon ci matelas bi fekk deret également ci ay yëre yi nit ki moom nag joxe na ay explication nee na donc deret bi deretu xar la bu mu doon rey waaye ci xarañte police technique et scientifique également ñoom rapidement ñu def analyse sang yi ci lañ découvrir que lii deretu nit la contrairement à lu nit ki di wax ak yooyu noonu donc ci loolu noonu lañ ko xamale procureur également ñoom tamit def nañ ay analyse donc d'ADN benn forme également de génétique la ci souche nit jël nañ ko ci nit ki nga xamante ne moom lañ ko faat jël nañ ko également sur les scènes d'infraction maanaam ci kër gi ak ci oto bi ñoom loolu yëpp ñu ngi koy xayma pour xool également pour def ce qu'on appelle une comparaison pour voir ndax trace suspect bi donc duñ ko gis ci ADN yooyu noonu donc ci enquête bi daal vraiment am na combinaison plusieurs facteurs d'abord commissariat yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo ci nekk muy Golf ak unité 15 Parcelles Assainies ñoom ñoo def rapidement première diligence yi avant sûreté urbaine bi ci def assistance également scientifique police technique et scientifique maanaam moom lu ci ëpp sax ci mbir mi ñoom ñoo ko def maanaam léegi fa nga xam ne enquête dootul ay wax nga ak yow la du yow il faut des analyses scientifiques des preuves scientifiques mooy mën a étayer nit ki def corrélation entre nit ki ak infraction bi loolu fa lañ toll te ñoom ci seen jumtukaay yi nga xamante ni police jox na leen ko ñoom arrivé nañ quand même à prouver que de manière avec certitude que kii kat na nga xamante ni moom la ñuy tuumal mbir bi yaakaar nañ ni moom moo ko def en tout état de cause juridiction de jugement moo mën a étayer loolu yëpp ne kii kat culpabilité kii moo ko def wala foofu moo ko def waaye on a requis quand même beaucoup d'éléments à charge en son encontre ci loolu noonu lañ jëlee nit ki jébbal ko procureur bu Pikine kii Jawari enquête bi boo leen xoolee dañ ci service police
bari d'abord commissariat Golf fi nga xamante ne fa lañ defee déclaration bi moom mii sax def na ci liggéey mucc ay maanaam interpellé kii nga xamante ne moom moo dañ yaakaar ni moom moo ko def parce que moom dès que déclaration bañ ko defee foofu rapidement ba mu rendre compte procureur dafa dem interpellé nit ki en attendant ñuy enquête foofu noonu ci la lendemain juste le corps bi ci la ko police su unité 15 Parcelles Assainies également découvrir donc combinaison commissariat yooyu yëpp information bu flux rapide boobu noonu li nga xamante ne commissaire central Dakar moom moo koy superviser moom également lu ñu jara saluer la bokk ak également police technique et scientifique donc dañu bëgg a xam ne police bi daal information bi du gaaw la luy fluide la et rapidement bu ñu joxee benn cas en charge ci ndigalu commissaire central ak supervision procureur de la République police dina jël en charge affaire là pour mën a élucider dans les meilleurs délais cette affaire. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu